maa ngi leen di nuyu bu baax di leen ziare jox leen seen. Sénégal dañuy jaawale neex làmmiñ ak am xam-xam. Ahmed Cissé yow dangaa neex làmmiñ mais amoo xam-xam moom riime moom ay parole boo ko bu dee loolu yaa ci man ku ne waaye amoo xam-xam. Dallu Mara Niass moo la gën téeméeri junni ak fukk ak juróom li Mara Niass di def li ngay def moo ko gën a bon téeméeri junni parce que yow arnaque ngay def Côte d'Ivoire ngay dem jël fa sa ndox moomu ngan di bëri ko 5000 lañ koy jaayee nga ñëw sotti ko ci say biteel di arnaquer nit ñi ak di arnaquer moodu yi te loolu fële la jógee nga dem ñu jukkil la ko ci ay baat nga ñëw def ko ci sa ay biteel taf ci sa ay ticket di ko jaayaat loolu moo gën a bon loolu moom moo gën a bon gën a araam suus yi nekkoon Touba mën na juróom fukki suus ak juróom-ñaar man bëgguma injustice dama bëgg ngeen jël suus yëpp ngeen teg ko ci taabal ji ñu waxtaane ko xam ne màggal gi du ay suus waaye du ngeen yëkkati benn suus rek indi ko ci taabal ji déedéet. am na ci koo xam ne suusam dafa yëkkati tànkam ba di ko ŋolli waxu leen ci patriote bi gën a ndaw rek moo la gën fii ci Sénégal te yaakaar naa sëñ Mara Niass war naa am mat ku toll ne bañ laa tontu ndax yow yàlla ngay songanteel dem nga ba jël mbindum yàlla mi naan ay léeb la kon kooku keneen koo xamante si nii wax nga ko lu ñaaw du ko metti sëñ Mara Niass jàpp naa du la tontu parce que bu la tontoo ma génn ci mbir mi parce que yow li ma fas yéenee jëflante yow mooy jongal la def la njulli faj la ba nga wér ma dugal la oto yóbbu la Gàmbi ci Adama Barrow incha allah parce que yow danga noo bëgg a amerde doob sénégalais ba pare bëgg ñoo fonto nit ku wax ku ne nga ruux ko dinu ruux léegi teeral nga yaa nga ca yàlla sénégalais yi bàyyi la ci loolu nag dakk na trian bu bon nga ndox moomu ngay jaay Côte d'Ivoire la jóge xawma ànd la buri xawma noo ko tudde mais Côte d'Ivoire lay jóge bërigo 5000 lay jar boo demee dañ lay jukkil ci baag yi boo ñëw yow nga ñëw di tànq di def ci sa ay biteel di taf sa ay ticket di nax sénégalais yi di leen arnaque ñu bàyyi la ci loolu moo fi jeex sëñ Mara nag yaakaar naa am na mat ku toll ne du la tontu yaakaar naa du la tontu parce que yow tontu la yàqi wax la xama di nga yara di ku nga te la ma leen waxoon rek ak réewande moom ceebu jën la fii sénégalais boo fi gis xanaa mu génnee ko ak mu ñàkk ko génne waaye tuuti réewande toquk réewande mi ngi ci moom waaw parce que réewande ceebu jën la kër goo dem fekk ko fa waaw Sénégal moom bu fekkee réewande xanaa nga am ko génnee ko ak nga ñàkk ko génne